أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما murid bi ngal xerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murid bi ngal xerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tay ci wax leen ga billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di ñaanal kilifa gi Cheikh Ahmadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Touba yëpp ñaanal Serigne Abdoul Khader xalifa Serigne Darou Hassane suñu borom dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Darou Hassane yëpp waaye di ñaanal baax Serigne Cheikh Irada mi nga xam ne moo fi jëwriñu kër Serigne Cheikh Ndiaye xéwal moom it suñu borom dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Fassila Ndiaye xéwal yëpp mbokk yi di am mbégte bu baax di lisaat ak yéen ci ziar bu mag bi nga xam ne baaxoon nañ ci amal juróomi fan ci weeru janvier incha allahu taala moo tax bu leen gisee njabootu Serigne Cheikh Fassila Ndiaye xéwal yëpp nekk ni ci fédération Hadaqil Fadail bu ko Serigne Cheikh Fassila Ndiaye xéwal xam naa ko dañu ànd ak yéen ci kaddu gi rek sëñ ma ko ma Ndiaye incha allahu taala ñu màcc déglu kaddu yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk jullit yi mbokk taalibe yi fu fi ma nekk di ñu seetaan biir réew mi bitim réew ñoo ngi leen nuyu kenn ku ne toog santam di leen siyaare di leen balaax di leen ko baal su ngeen gis jotaay bii nag xam ngeen ni am na lu xew lu waa kër Serigne Cheikh Fassila Ndiaye xéwal di waajal di ko amal at mu nekk muy siyaare Sénégal bu ñu war a amal at mu nekk ñu koy amal baaxoo ko amal ci seen sëriñ seen jëwriñ Serigne Cheikh Ndiaye xéwal ñaan mu yàgg fi loolu te ak ay rakkam ak képp ku ko yéene siyaar boobu nag moom lañu du soir ñu war ko amal alxames le 5 janvier 2023 fii ci Touba Darou Ndiaye muy soññee ne képp ko ci kër Serigne Cheikh Ndiaye xéwal ngir góor jigéen ma ak ndaw foo mën a nekk moo xam ci réew moo xam bitim réew la ca war nga xam ko muy saison ne si joxoon nga góorgóorlu ba balaa booba nga joxe ko ngir ñu mën ko dajale indi ko jëbal ko sëñ bi ndax addee kat day loo xam ne Sëñ Tuubaa wax lu bari xëy na waxtu du ko may waaye ñu xam leen ni rek Sëñ Tuubaa bokk na ci li mu wax mooy ku fi faral la joxe ñaari man laajkat yooyu di mën ko doon laajkat ci biir bàmmeel te bàmmeel doon lu tar doo leen gis kon bañ a gis ñooñu képp jar na joxe addee kon nag ñu bàyyi xel baax xam ne Sëñ Tuubaa moo ko indi ci yoon murid te télé bi ko jox sëriñam ñu jàpp ko nag at mu nekk la 5 janvier war ko dajale kon ku ci nekk la nga am ak fu mën a doon na nga ko dajale jox ko sa jëwriñ ñu indi ko ci liggéey bi kon ni question ñëpp góor ak jigéen mag ndaw alxames lay nekk le 5 janvier 2023 ñu bàyyi wala xel tamit ni am na liggéey bu ñu fi nekk itam boo xam ne sumb na ko mu Serigne Cheikh Irada mii ñu ko ñaan yàlla ko àggal ak jàmm subaat yàlla bàggal naa ko moom mooy liggéey jumaa Irada yi moom ni nga soññ baax a baax rawatina waa kër gi ak soppe yi nag ñëpp bàyyiwuñ ci kenn ndaxte moom mii tëgg dafa wax ni keroog ba fa njëkkee dem ñu commencé jumaa ji dafa wax ni man seex man dama am jumaa ba eggal te mënuñ ko wax xam naa fi ñu koy defee fi nag waaye damaa bëgg jumaa joxaa si nii ni Cheikh Moussa liggéey Serigne Touba jumaa mu am ko Serigne Mbacke Soxna liggéey ko Cheikh Moussa jumaa mu am ko noonu laa bëgg a liggéey Serigne Cheikh Fassila Ndiaye jumaa mu am ko mooy jumaa joxaay taalibe yi seen ñaq ñoo ciy dem ñuy liggéey ba mu egg ak jàmm loolu nag bu ñu ko Serigne Cheikh Irada defalee waroon ko sant bu baax a baax te góorgóorlu si kon dana jar képp ku ne loo am muy sa mbubb wala sa daal waroon ko jaral na nga jaay ko ngir joxe sa sos liggéey bi nag kon nga xam ne bis boobu ñuy jébale adde yi ci lañ joxaale jumaa adde yi jumaa ji kon taalibe bi mën a doon bu nekk nga aj ci kër gi loo man ci jumaa ji yaa ko xam kenn ku ne natt sa bopp xam na nga man ki man million na ko def ki man tonni cent na ko def ki man junni na ko def ki man ñaar téeméer na ko def kenn ku ne la nga man na nga ko def ndax néew bu yàlla la bu yàlla sa bopp nga defal rawat na nag muy loo xam ne ndigal nga ci am soo ko defee am ñaari pay muy pay suñu borom bi la fay ak sëriñ bi la ko digal di sox mara bi nga xam ne moo nga yaakaar mu sant la ko nga def ko kon ñu ngi ko bàyyi waxee ñëpp nga xam ni ñu koy soññee te nag moo wax ni sam sànni woon na ñëw ma ko tàmbali ko eggal laa ñëwee kon liggéey bi war nañ gën a taxaw lool de jiite am egg ak jàmm bantu sumbaat leneen ndax sëñ bi kat suñu ko fee bàyyi mu am liggéey war a def te nga ko ànd ak moom kon war nañ ci yokk si baax baax kon jumaa ji noo ngi koy soññi ñëpp nag foo waay mën a nekk moo xam ci réew mi la moo xam du réew na nga bàyyi xel ne liggéey jumaa ji moo siyaar bi la ñuy boole di ko laaj benn bis bi kon ni ngi koy soññi ñëpp bëgg ñu kenn ku ne bàyyi xel joxe ca lam ci war a joxe te xam ni daaw lu nu 1 million doon man tey 1 million 500 moo koy may kon ku joxewul woon daaw su joxewulee ndax ne lii man joxe woon daaw na mën a yokk mënut a yokk na joxe lam joxe woon ndax kat soo joxee woon daaw ren ne moo joxe da ngay manqué fan amoon daaw te liggéey bi na mu egg jàmm kon noo ngi koy bàyyi loo xel ñëpp bu dee siyaar bi la programme bi nii si yéen tëdd bi sob yàlla siyaar bi nag ñaari addee mënu ci war benn mooy addee jëngaa sunu ñàq la lu dee ko ci jibal Serigne Cheikh Irada nii moom ay rakam yan jàll wér beneen addee ci bis nag mooy njàngam alxuraan xasaayid loo xam ne ko si tali bi yëpp yaa ci Serigne Cheikh Ndiaye xéwal fi mën a nekk ñu ñaanal ko Serigne Cheikh Ndiaye xéwal muy addee joxe ko waral di ko jox kon nag li ñu ko desee mooy ñaanal ko
kon ñaan googu nag dañ ciy bëgg alxuraan xasaayit kenn ku ci nekk ci kër gi soo mënee benn kër na nga ko def soo mënee ñaar na nga ko def soo mënee xasaayit na nga ko def ngir ëddiyal si sa jaay xéewal ndax nag dana ko war di ëddiyee ba mën koy fekk yàlla na yeex kon nag ñu ngi sosé ñi ñëpp ku ci nekk nga bàyyi ko xel xam ne war na ci muy jàng alxuraan xasaayit ngir ñaanal ko si sa jaay xéewal sama yokk leen taasi barkeem bis ba bu ñu xëyee juróom-ñetti waxtu ku ñëw da nga jëwriñ doore bu ñëw da nga fekk fii jëwriñ yi nga def sa addiyee toog bu ñu demee ba tisbaar danañ toog waxtaan ak ñoom ci wàllu liggéey bi liñ ci jot a def ak fi ñu jaar ba mu leer ci ñoom juróomi waxtu ci la sëñ bi war a génn ñu siyaare ko jëbal suñu addee ñaanam ba doon ak jàmm ñuy fàttali nit ñi nag baxa bi nga xam ne moom baaxoo laaj kuy ñëw ku ne na nga ko indaale ci jotaay ba ñu ngi ciy woon ak ñëpp bàyyiwuñ kenn rawat nañ jëbal suñu dërësam gën bokkal suñu dërësam ñun moom loolu lañ ciy jëlale ñun ñëpp lañ ci soññu wàlle góor ak jigéen bàyyiwuñ kenn man ndaw ñi ñaan yéen nga fekk jàmm tal ko ñaan ñëpp ñëw ci jàmm ñu jàmm ñu sant bu baax nag di gërëm di gën a bàyyi yoo xel nit ñi ñu jàppal nañ ci audio bii ba képp ko seetaan foo ko mën a jaarale ba bañ dégg ko na nga ko jaarale ba ñëpp dégg ko waxuma la ko yaakaar si sa jaxle waaye adduna bépp yéen ni siyaar bi tey jii la ba ñëpp mën koo teewe ndax nit ki lu mbokk da ko ciy boole si moo waxoon loolu kon nag ngir nit ñi bokk ci nag moo wax ne bëgg fu ñu jaar di àll ko ba ñëpp mën koo dégg di sant baax di gërëm di nga xamal ne Dër Ndiaye TV sëñ Moussa Gueye ñu ngi koy sant baax di ko gërëm moom it kenn ku ci nekk boo ko jaaree da nga ko mën a gis ndax moo doon kii bi ñu ngi sant baax di gërëm di ko salaam ok jërë ngeen jëf mbokk yi ginnaaw bu ñu dégloo kàddu yu am solo yooyu sëñ Macoumba yëkkati ci kanamu Serigne Cheikh Irada moom Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal ñu di ko ñaanal moom suñu borom doolu yàggal ko te wéral ko ak mboolem njaboot gi xam naa di leen jox dig daje rek incha allahu taala bala 5 janvier ci Touba Daara Ndiaye buntu kër Serigne Cheikh Irada moom Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu